waaw. maanaam fii nii daal yi lay sumi daal yi lay sumi. fii nii lay demee. waaw daal yi lay sumi daal yi. waaw si police yi si commissariat central. c'est venu pour la même mission. gis nga dañ ko bëgg a def pour mu dem naaj. léegi sama yow kii la mën nga. moo tax ma ne dama doon ko may. yow doo ñu may bu jël. non man ko mu sol daal bi mu dem. waaye buñ ko may moom aussi ñu prendre ça scandale pour rien tout. non non c'est pas la peine. non non man loolu du ma ko may. voilà bu ma ñaan ba toll fii ñu may wax leneen. sa dem moom mooy kii ma sama man mii kii te kii. ñëw di man maa ñëw sama moo tax ñu lay ñaan moo tax nag am na loo xamante ne. sama mandat bu dee usé de force waaw solal kii rek. ñu xam seen nit ñi suma kanam voilà man maa gisee ñu yóbbu nit sama mandat ngeen respecté nit ñi may ma dem sol mu bañ. waaw. asalaamaaleykum sama gars yi Maimouna Ndour Faye démb si guddi da doon def émission ak ki nga xam ni moom mooy Madiambal Diagne man nag Madiambal Diagne wax dëgg yàlla Madiambal Diagne am na sëriñ de man damaa xam ne maanaam yow koo xam ne chaque jour sa dossier da nga koy gën a chargé rek xam ngeen Ousmane Sonko sax jamono yi ko Ibou Ndafa doon jàpp Ibou Ndafa moo daan chargé dossier mi di ko chargé di ko naan kii wak appel à résolution wak et cetera et cetera mais moom Madiambal Diagne chaque jour mooy yeewu moom di provoquer état bi chaque jour mooy xëy di provoquer état bi pour gën a diisal dossier xaw ma nag man wax dëgg yàlla ban ndomba la takk wala ban butéel la sangoo ba tax maanaam moom toujours muy dévier état te yamul ci loolu maanaam dafa dem si Maimouna Ndour Faye dafa ak moom émission en direct ñu fekk ko fa dagg émission bi jàpp Maimouna Ndour Faye yóbbu mu xëyaat lan demee demaat ci Babacar Fall maanaam man avant may ñëw si Maimouna Ndour Faye ak Babacar Fall sax man ci Madiambal Diagne laa bëgg a njëkkee quoi maanaam yow xam nga ne lee nga def ne état bi nanguwu ko ba jàpp nañ ki la may opportunité bi pour ngay wax ñu jàpp ko ci guddi gi yow nga xëyaat yow demaat maanaam man Madiambal Diagne kanam ban kanam la ko état man loolu sama problème la de Madiambal Diagne ban kanam la ko état du Sénégal woon ba mu war a mën a jug taxaw di leen dévier à chaque fois yow dem nga aéroport ñu ne la dëppal demal nga toog sa kër yoon dalaa soxla nga génn ci guddi gi yow takk say bagage jug dem ba noppi taxaw ci télé bi di ko wax en direct nag naan fii laa jaar ak nee laa jaar ak aéroport Gambie laa jaar ak sama passeport ñu jàpp ki nga xam ne moo la jox opportunité boobu nga xëy lendemain demaat ci Babacar Fall moom it mu takkaat fitam ngeen ànd dévier état mu defaat foofu émission defaat fa ay révélation waxaat lu ko saf te man daal su ma waxee ñu naan Ousmane Sonko bi mu demee woon Ziguinchor kii nu mu tuddati télé boobu Walfadjri fekkoon nañ ko fa defal ko fa émission léegi yéen dama leen di laaj Ousmane Sonko ndax dafa génnoon réew mi Ousmane Sonko ndax dafa doonoon ku ñuy wër te kenn gisu ko introuvable boobu nga xam ne moom la Madiambal Diagne doon jiiñ Ousmane Sonko naan mooy que kenn xamul fu mu nekk ndax Ousmane Sonko jamono jooju dañoo xamul woon fu mu nekk waaw wala déet ndax Ousmane Sonko ci jamono jooju dañ ko lancé woon mandat d'arrêt waaw wala déet Ousmane Sonko mu ngi woon ci biir réew mi état du Sénégal xam na fi mu nekk Sénégalais yëpp xam nañ fi mu nekk kenn lancé wu ko mandat d'arrêt dañ koo bëggoon mu wuy si tribunal te joxuñu ko convocation mu ne leen du ma ñëw jox leen ma convocation toog Ziguinchor xale yi ñëw taxaw ne kenn du ko fi laale lii de moo nekkoon cas bi Walfadjri yi ñëw def ak moom interview mais kii ñu ne ko bul génn réew mi mu tëb dem jaari Gambie jël foofu vol dem yoonam ne mër ci dëkk bi ñu ne ko ñibbisil mu bañ ñu lancé ko mandat d'arrêt ba yoonu France teg ko loxo après procédure bi tàmbali yow nga xam ne yaa ngi ci biir réew mi nga ne yow kooku ngay jox micro pour mu wax ay bal
te yow mu leer na la lu dul provoquer état bu Sénégal du ko def ci interview boobu ngay def maanaam Madiambal Diagne dafa nekk di kokkale nit ñi wala dafa nekk di bëgg a dagg xolu nit ñi wala maanaam ban fit bi muy jaay nii bu ci boole woon dakk ay dàllam ñëw ci biir réew mi rek ma doog a confirmer ne ku am fit la nag parce que li muy def nii maanaam koo xam ne yow chaque jour yaa ngi gën a chargé sa dossier wala dafa am garantie ne du dellu si waat ci réew mi dafa am garantie bu koy garantie ne réew mi moom ak lu mu métti France duñ ko yëkkati di ko indi ci biir réew man loolu laa foog dama yaakaar ne loolu la yaakaar de même buñ koy tëj it xanaa France lañ koy tëjee man dama yaakaar ne dafa foog loolu daal est-ce que amul ci ay garantie yu leer ni moom Sénégal moom lu mu métti waa France duñ koy yenu di ko indil waa Sénégal te teg sama loolu sama xel ñaaw na si loolu ndaxte ku ñu lancé mandat d'arrêt nga ne ko kirtim jàpp ba pare mayaat ko liberté provisoire naan da ngay continuer procédure beeg la maanaam daal dévier bi nga xam ne moom la may mun a kii Madiambal Diagne di dévier état fit bi ko may laa xamul lan la su ma paree ma ñëw ci Maïmouna Ndour Faye man lii dara bettuma si moom dara jaaxal si moom parce que moom voilà mais xam nga lan moo ma jaaxal yow Maïmouna Ndour Faye def na ko si guddi gi ñu jàpp ko ci guddi gi man xam nga kan moo ma jaaxal Babacar Fall yow leer na la ni li kee def duñ la ko baal yow nga xëy ci suba ga yow nga mel ne kuy gën a provoqué waat état nga ne xaaral ma woo waa ji def ak moom émission man tamit ci jour boobu lii mooy kaay leen jël si ma lii mooy jàpp leen ma lii daal man daal wax dëgg yàlla lii kenn xamul lu mu doon léegi nag wolof yi nee nañu woon xawma kii bu waxee yabee waxambaane si doxin balaak mais man daal lii daal moom wax dëgg yàlla dama xam ne kat kaso ni mu méttee ak ni mu tàngee sa waay kaso jamono jii ñu tool nga xam ne dafa tàng jër xam naa ne sax ñoom kenn du leen yóbbu paquetage waaye liberté daal dara da ko dàqul yow mu leer na lii boo ko defee gars yi dinañ la xañ sa liberté mais da nga koy def quoi lan nga ci jublu lan nga ci jublu Maïmouna Ndour Faye def na ko dem ñu jàpp ko yow nga xëy yow nga dàbbali lii c'est de la provocation booy wër kuy provoqué dëgg boo weesoo ma jàmbal jàppal Babacar Fall li mooy dévier état dama jëlaat bu aji dama joxaat ko temps pour mu wax si RFM ñu def seen émission te émission bi def RFM moom kenn daggu ko dafa dem jàll ba jeex tàkk xaw ma dañ koo enregistré woon après ñu teg ko xaw ma nag illa daal xam naan daal bi ndooli réew mi man c'est kan bi ñaata temps moo si de sax Coupe d'Afrique bi par exemple man maa ngi ci préparation CAN bi de waaw man daal li ma leen di digal yéen samay abonné mooy ngeen waajal CAN bi te xam ne voilà dinañ ñëw ak yéen ci ay surprise daal dinañ ñëw ak yéen ci ay surprise yu doy waar parce que nag réew mi man ban problème yi fi nekk dama ko mënatul régler maanaam man Sénégal moom commencé dépassé daal léegi daal man international laa bëgg a doon quoi nekk ci yeneen business daal nekk ci yeneen bagage yooyu en tout cas waaj leen CAN bi te xam ne man maa ngi koy waaje incha allahu rabbi voilà du ma leen waxagum dara mais waaj leen rek laa leen mën a wax voilà incha allahu rabbi am nañ ay surprise yu neex yuñ leen di waajal ci CAN bi voilà topp fii Maïmouna Ndour Faye fii Madiambal Diagne fee Babacar Fall suba fee madame Ndoye fee saaga Ousmane Sonko gis naa vidéo bu muy waxee Ousmane Sonko lu nekk mu yàq ko man nag sama yoon nekkatul ci koy saaga Sonko daal ñoom daal nañ ko régler seen bopp ndax fii da nga fii fayul Sonko ñu jàpp la yow ki saaga Sonko duñ ko def dara yow mi fayu la ñuy jàpp moo tax léegi sama yoon nekkatu ci de. Général, président, ça importe peu. Mais c'est quoi le problème? Voyons, c'est quoi le problème? Ils viennent ici, ils font le bordel. Ils foutent le bordel. Voyons, filmez-moi. Ils ont le droit dans la rue. Mais c'est quoi le problème, maître? Mais c'est quoi le problème? Ils viennent, ils font le bordel. Et la bagaille. Voilà. maanaam fii nii daal yi lay sumé fii nii lay demee waaw daal yi lay sumé daal yi. waaw je suis policier du commissariat central. Je suis venu pour la même mission. Liste dañ ko bëgg a def pour mu dem naaj.
non may ko mu sol daal bi mu dem bàyyi ko fépp dem buñ ko may moom aussi ñu prendre ça scandale pour rien tout non non c'est pas la peine non non man loolu du ma ko may bu ma ñaan ba toll fii ñu may wax leneen moo tax ñu lay ñaan moo tax nag am na loo xamante ne sama mandat la bëgg usé de force solal kii rek nga xam say nit droit suma kanam la gisee ñu yóbbu nit sama mandat ngeen respecté nit ñi may ma dem sax mu bañ. waaw boo ko sa avocat waaw Alaaji Moussa fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan ca sansa fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon 4 soxna kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray na néew kàttan du nekk ci yow ndax fas xam nga fas dafa yéeme ndax man la biirun baaroon sa xin mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la te jat ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee ñu ngi ko doonnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba ñu ngi ko doonnoon ca Mbàkke Kajoor fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan sëñ bi fa boog fas jox ko fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg waaye dañuy sàttante nit ki tekk ko ngir mën a yegg moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki